أحاصني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني بسم الإله حبث الرحمن نعم الرحيم من له الأسمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي سدد لساني نوير جناني شف أماني وسد برائي barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Sëriñ Béthio wa bi barakati qawlihi bi qasidatihi al muqayyada safar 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 salaatul lasi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wa safar falaahi bi kawni xabda rabbi xadimahu xajibun bihi li qaada muxnin an nafar raditu anil mawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man lahu ubtu bi safar mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak waa bitim réew mboolem ñu ngi topp ñoo ngi leen di waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen waxaat ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi te mooy di leen ndokkeel ci weeru tedd wii nu dugg di weeru safar tey jii di benn fan bi xam ngeen ni su ngeen déggee xasida Sëriñ Tuubaa googu rek xam ni dugg nañ ci weeru tedd bi dugg nañ ci weeru ngëneel bi dugg nañ ci weeru barke yi waaye dugg nañ ci weeru taraanga bi weer wi nga xam ni noo ngi ci ndokkeel mboolem jullit yépp noo ngi ci ndokkeel mboolem umma islam bi yépp noo ngi ci ndokkeel mboolem jaami suñ borom yi noo ngi ci ndokkeel mboolem mbindeefi yàlla yi baatu ndokkeel nag dafa safaanoo ak baatu mat sawu ndokkeel ci ñaar rekk lay juddoo mooy mbégte ak ndam muy victoire bu dee massawu nag ci ñaar rekk lay juddoo mooy aw tiis wala ab coona weer wi nag weeru ndokkeel la ak ndokkeelante ndax li weer wi indil àddina mbégte la li weer wi indil àddina ndam la victoire la mbégteem kan ndamul kan victoire kan victoire mbooleem jaamu yàlla yi ndamul mbooleem jaamu yàlla yi waaye victoire rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndamul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la safar doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag saa yu amee ndam am mbég am victoire mboolem umma islam bi yépp ñoo am ndam ñoo am mbég ñoo am victoire waaye mboolem yónnente yàlla yépp ñoo am ndam ñoo am mbég ñoo am victoire waaye mboolem jaami sunu borom yépp ñoo am ndam ñoo am mbég ñoo am victoire ndax ñoo ñëw ñëpp ñoo ngi ci ron rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam weeru safar nag mooy weer wi yonent bi jote mbégam mooy weer wi yàlla joxe yonent bi victoire am mooy weer wi yàlla joxe yonent bi ndamam li nga xam ni moom lay ndamoo moom ak yonent ya ak mboolem seeni ñooñ tey jii ak ëllëg lu jëm loolu nag moo waral saa yu safar dikkatee mboolem ku yaakaar yonent bi baa nga bokk ci aw ñoñam feet la war a doon ci yow mbég la war a doon ci yow tàmbali gi ba njeextal li ndax weeru Sëriñ Tuubaa mooy weeru màggal gi mooy weer wi mu demoon ci tukki bi moo tax saa yu weeru duggsee di ko tàmbalee benn fan bi ba keroog ñuy yegg ci fukki fan yaak juróom-ñett dañ koo war a doon nekk ci mbég ak ndokkeelante ak teralante aku cant mu doon li ñuy teeroo bis bu màgg bi suñ yeggee ca bis ba ñu yokk mbég mi yokk ndam li yokk xéewal yi yokk cant gi ngir terale ko bis bi santalee ko Sëriñ Tuubaa yàlla su bis ba weesoo li des ci weer wi yépp ñu nekkaat ci ndam ak mbég ako cant ngir gungee ko ndax weer wii ci la rasulullahi jote victoire am baat boobu nag di weer wii ci la yónente bi amee ndam ci la amee victoire ci la amee mbégte mboolem yónente ya ak mboolem ña aju ca ñoom loolu laa bëgg a leeral waxtaane ko ci lu tënku ngir ñun ñépp mu soññaannu ci weeru safar wii waxtaan woowu nag dama leen koo bëgg a tënkal ci benn aaya muy aaya bi sunu borom subhanahu wa taala wax ni wa tilkal amsaalu nadribuha linnaasi wa maa yaxqiluha illa alxaalimuuna man yàlla day saa yu ma leen bëggee leeral lu sori dama leen koy misaal ba jegeel leen ko daan ni jëmmi misaal nag du jariñ kudul boroomum xel du jariñ kudul boroom bu xam-xam misaal moomu nag ci laa bëgg a tënk waxtaan bi na ngeen xam ne victoire bi yonent bi jëlee ci weer wii di weeru safar victoire bi nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko suñu borom jox ci weer wii
victoire boobu àddina ci jëmmi boppam la yàlla def muy ab terrain boo ko doon misaal nga ni mu doon stade bu mag boo xam ne yàlla bi mu sàkkee àddina rek ba keroog ñuy wal buftu bi dafay samp combat bu mag combat boo xam ne ñaari équipe ñoo ko séq ñaari équipe yooyu nag combat bi mitti na combat bi yàgg na combat bi mitti na combat bi sori na lan moo tax daanaka danoo xaw a yemoo ay doole lan moo tax nu xaw a yemoo ay doole mooy danoo bokk fu nu jële seen doole te mooy fa yàlla subhanahu wa taala mi borom kàttan gi nga xam ni du amul tëli mukk inna allaha ala kulli shay'in qadir combat bu yàgg boobu combat bu mitti boobu nga xam ne la dalee maam aadama ba fii may waxee yow combat boobu bii dañagul te du dañ ba keroog ñi wal bufti bi combat boobu bii képp ku ko gagné yaa am victoire yaa am ndam yaa wax koo àndal waaye képp ku ko perte yaa am défaite yaa am safaanu mbég yaa am safaanu victoire yaa wax ko la topp képp ku ko gagné yaa wax saw ñoñ yéen na suñu borom dël ci àjjana yu neex yi ak xéewal yi ko topp waaye képp ku ko perte yow la suñu borom dël ca safaanu àjjana ak yeneen yi ko topp waaye combat boobu nag yàlla may na ca ndam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam may na ca ndam mboolem yónnantam ya may na ca ndam mboolem seeni ñooñ comme ni mu ne woon kataballahu la axlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun xasiis man yàlla maag sama yónnant ñooy gañe xeex bi victoire boobu nag rasulullahi gañe weeru safar ci la gañee ndam bi loolu nag laa bëgg a leeral bala maa ñëw ci terrain bi ak combat bu yàgg boobu te yónnant bi gañe ko damay ñëw ci fa yàlla njëkk organiser combat bi ca ësal njëkk lu ñëw ci àddina niki ñi nga xam ne ñooy def tournoi yi muy tournoi football muy tournoi basket ni ko àddina xam ne xam ngeen ni bala ñoo dugg ci tournoi ya tàmbali équipe ak équipe di daje ñu naan tournoi bi tàmbali na dat sàngam ak dat sàngam lay jeex balaa looloo am dañuy njëkkee organisation mooy daje organiser tournoi yi xam ñi ciy dugg ak nit ciy duggee xam lu ci nekk lam laaj ba lépp yemb ñu doog a dem nag ca terrain ya tàmbali nag di jongante ya maka gañe jox ko kubba kon xam nga ni balaa tournoi tàmbali organiser bi mooy njëkkee mooy organisation bi suñ borom nag combat boobu nga xam ne victoire am yonent bi jot na ko ci weeru safar wii combat boobu njëkk suñ borom di ko tëgg ci àddina xam nga ne da ko programme ci ësal kañ la ko programme keroog bi nga xamee ne sàkk na maam aadama alayhi salaatu wasalaam denc ci moom leeru ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir banam wa is qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiin fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qaxu lahu saajidin min ruuhi jooju boo ko bëggee dégg ci maxnaa mi gën a jege xamal ne mooy min nuuri muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la denc ca biir banuk maam aadama looloo waral mu daal di digal malaayika yépp ne leen sujjootal leen ko malaayika yépp àndandoo rot sujjootal ko ba mu des kenn ku leen jiite woon ca booba jamono tudd iblis moom alxuraan nee na daa lànk daa bañ sujjootul ndax daa weddi wa is qulna lil malaayikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin keroog sujjoot googi leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan doon sujjootal ca biir maam aadama sëñ Tuubaa way na ko li nuurihi sajjadat amlaaku mursilihi malaaka yi leneen tax a sujjoot leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gi yàlla denc ci biir maam aadama tax keroog nag iblis moomu bi mu lànkee bokkul ca biir sujjoot boobee gàntal ndigalul yàlla la yàlla na ko dàq génn ko ca nguuram ga ne ko fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka mina saaxirin génn la sama nguur gi dàqu naa la alku nga yàqu nga jóge nga ci gën jaa jege ma dem ci gën jaa sori ma acca faxruj minha wa innaka lahnatiya ila yawmi diin sama rëbb man yàlla dal na ki sa kaw ba keroog ñuy wal buftu bi yow iblis bi loolu dalee iblis nag iblis moo njëkk a déclaré combat bi jàpp leen bu baax li ma leen di wax ngir ngeen xam ne safar mooy ndamul jullit ñi mooy ndamul rasulullahi ña nga ca ësal ñëwagul ci terrain bi léegi rek iblis déclaré combat bi nan la déclaré combat bi mooy iblis ku fi yàgg la yàgg jaamu yàlla may ko ab xam-xam may ko kàttan bu mu ko doon jaamu ay nangami junni ak jaamu na ko yàlla te musu koo may waaye jaamu bu mu mus a jaamu it yàlla nangu woon na ko moom iblis loolu tax téere yi nee na foo teg sa tànk ci kaw suuf te jaan màtt la iblis jaamu na fa jaamu bu yàlla nangu iblis nag borom xam-xam la mu ni yàlla yow kat yaa ni woon
ku ma jëfal aw yiw te ma nangu ko dinaa la ko fay du ma sànk jëf ku jëfit ab safaan danga ko gis fa may yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa may yaxmal misqaala sarratin charran yara inna laa nudiihu ajra man ahsana amala mu daal ne ko léegi comme dàq nga ma sa nguur gi li ma dal lépp yaa ma ko teg léegi ne damaa bëggoon nga fay ma li ma la jot a defal comme nangu woon nga ko suñ borom daal di ko koy fay waaye mi ngi ko fayee ca turam wa ni wax almudirru mooy turu yàlla wi firi aji lore ji xam nga ni jëmmi njariñ ak lor ku dul yàlla yooyu ko yàlla rek a mën a jariñ waaye yàlla rek a mën a lor moo tax bu la nit ñi bëggoon a jariñ te yàlla andu ci kenn mënu ko bu la nit ñi bëggoon a lor te yàlla andu ci kenn mënu ko wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaasifa la wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in xadir moo tax seen bi ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani jëmmi ak durru nag suñ borom ma ngi koy manifesté ca turam ma ne wax al mudirru turam boobu di al mudirru nag mbooleem la ko iblis jëfaloon ca la ko fayee iblis daal di jëlee ca payoor ga nag kattan ak doole ak poids mën a yàq ak mën a yàqale mën a lore ak mën a tegeloo ndax comme yàlla ci tur woowu lay lore ci lay yàqale ci lay ku namm nga yàqu tur woowu ci lay manifesté la lay yàq ci tur woowee nag manifestation tur woowu ci la yàlla fay iblis moo tax iblis doole jëm yor ak kattan gëm yor ci yàlla la jóge waaye doole jëm yor ak kattan gëm yor mënul lu dul yàq mënul lu dul lor ndax dañ koo fayee ci turu al mudirru safaan ba mooy am naafihu mooy turu aji jariñe ji turu aji jariñe ji nag mooy turu yërmande arrahmaan ci la yàlla fale yónente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yónente bi léppam yërmande la wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalbi laqad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi ma xanittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim moo tax iblis ak yónente bi dañoo safaanoo iblis lëndëm mu kase la Sëñ Tuubaa wax na ko iblis kulliyatuhu sulmun wa sulmatan waaye yónente bi leeru kase la ndax yërmande la moo tax yónente bi kulliyatuhu nuurun leer léppam ak leer la moo tax leer ak lëndëm dañuy safaanoo iblis nag foofu la jëlee kàttanu mën a yàq kàttanu mën a yàqale kàttanu mën a lor ak mën a lore bi mu jotee poids boobu rek nag daal di attaqué yàlla guerre ci maam Aadama ak ñoñam ndax dane ko fa bi maa axwaytanii li ma dal lépp yaa ma ko teg dàq nga ma alak nga ma waaye fay nga ma ba ma am doole yi mën a yàq ak mën a yàqale kon nag la aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin keroog la iblis daal di déclaré combat bi nag ne yàlla giñ naa ki sa tedd gi fa bi hissatika giñ naa ki sa tedd gi ne ñoom ñii muy maam Aadama ak mboolem ñim nar a jur te tax nga alag ma te leer Rasulullah nekk ci biir maam Aadama fas naa yéene man iblis li nga ma fayee ci doole kattan ma utiliser ko féete leen kanam féete leen ginnaaw féete leen càmmoñ féete leen ndeyjoor lu tax mu ni gàllankoor leen ci duñu jub duñu jaar ci sa yoon wi ba duñ mën a taxi ëllëg man day xam naa ne dëkkal nga ma sawara ba noppi waaye du ma ca wedde ñoom ak wu ñoñam dinaa leen boole mboxañe ànd ak ñoom dugg ci sawara moo tax alxuraan ne lam la anna jahannama minka yow iblis waaye wa mimman tabi'aka minhum ajma'iin giñ naa ni dinaa feesal sawara ki sa jëmm ji yow iblis waaye du yow rek ak képp ko la topp ndax loola yàlla da ko koo nangul moo tax mu ni ko yow yàlla da nga xam ne la uxwiyannahum ajma'iin ñoom ñëpp laay dugalandoo sawara ànd ak ñoom waaye suñu borom dane ko illaa ibaadaka minhumul muxlasiin du ñëpp ñama teg loxo doo man ci ñoom dara inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan wa kafaa bi rabbika wakiil foofu la yàlla génnee équipe comme iblis déclaré wu na ne dana bombardé ñëpp yóbbu sawara kon moom pare na ak i jumtukaayam ma leen di wax ne iblis ak saytaane du benn dinaa ko leeral suñu borom ne ko waaye nag équipe bi nga xam ne maa leen di teg loxo ñoom moom li ma la fayee li muy rëy rëy ak li muy bari bari doo man ci ñoom dara kon équipe bi yàlla teg loxo moo nar a xeex ak équipe bi iblis yor kon iblis fas yéene combat bi nu mu koy gañee ànd ak gaa yépp dem sawara waaye combat bi nan la ko yàllee gañee ak ñim teg loxo mooy fexe ba iblis du man dara ci équipe am bi mu boole équipe ba ak président équipe bi di Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkkal ñëpp àjjana loolu nag moo tax foofu la xeex ba tàmbalee ca kaw même maam Aadama bi ko yàlla yóbbu àjjana sax boole ko Sayyidatuna Hawa iblis fekk na ko di ko fa cokkaas ndax nit ki nga xam ne daa bari histoire day cokkaasante di ko fa cokkaas alxuraan wax na ko wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihiin
fadallihuma bi qururin falamma shaqa sajarata baddat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaqsifani alayhima min waraqil jannati wa nadihuma rabbuhuma alama anhakuma hal tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin qala rabbana salamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iblis dafa yàgga saay-saay bi loolu amee nag suñ borom nag Iblis daal di utiliser dooleem daal di am kuréelam. xam nga ni équipe day am tur da ngay dégg ñu ne équipe nationale diw wala club diw mu andi ko ci àddina mu gën a jege. xam nga ni boo demee Espagne da ngay dégg ñu la équipe bu Barcelone wala ñu la équipe bu Real de Madrid wala Sénégal nga dégg ñu ne équipe nationale bu Sénégal wala France ñu ne équipe nationale bu France kat mooy rajeek équipe nationale bu Brésil. kon combat balaa am ñaari équipe yi ginnaaw bi ñu amee jumtukaay doonul équipe yi dañuy am tur. Iblis nag suñu borom jox ko tur ne ko yow ak képp ku nar a ànd ak yow combat bi yéenee xisbu seytaan kuréelu seytaane bi. waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga bëgg a gàllankoor aw ñoñam te ñooñu yónent bi ne da nga xam ne ci maam Adama la tàmbalee képp ku yónent ci nga bokk ndax ñoom ñooñee ñëpp dañ leen a investir ci biir yónent bi. moo tax alquran ni wa isa aqasa nabiina misaaxahu wa isa aqasa misaaqa nabiina lamma aataynaakum min kitaabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa aqastum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna mahakum min ashahidin faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. mboolem yónente bu fi jaar benn élément nga rek ci équipe bu yónente boobu di Hizbullah yónente bi lan la investir. mboolem saw ñooñu ci ñoom yónente bi lañ bokk waaye dangaa ñëwoon rek wuutu ko fi moo tax buñ fi yónente bu fekkante woon ak yónente bi sallallahu alayhi wasallam doo sa ñëw woote da nga topp ci ginnaaw. kon bu ma waxee équipe bu yónente bi na nga xam ne yónente yi boole naa leen ci ak seenu ñooñ. équipe bu saytaane yi mam aadama bi mu wàccee ci àddina ak léegi saytaane képp koo xam ni boole na la ci aw ñooñam nga nangul ko rek ci équipe bi nga bokk. yàlla tuddee équipe bu saytaane bi xisbu saytaan tuddee équipe bu yónente bi Hizbullah loolu yi alxuraan moo ko saxal. istahwasa alayhimu saytaan fa ansihum sikrallah ulaika xisbu shaytaan ala inna xisba shaytaani humul xaasirun. équipe bu yónente bi yàlla moo saxal ne Hizbullahi la tudd muy kuréelu yàlla bi. laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man xaada allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanahum aw xasiiratahum ulaika kataba fi qulubihim liimaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidiina fiiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika xisbullah ala inna xisballahi humul muflihun. gis nga Sëñ Tuubaa tagg na ko sax salli ala xisbil ilah nihmatihi baabil ilah siraatihi huddan ilah wa sahbihi wa sallami. kon xisbul ilah mooy jëmmi rasulullahi ak mbooleem ñi aju ci moom ñépp ñi ngi ci biiram. ñaari kuréel yooyu bi mu amee nag ma leeral la nag ñaari équipe yooyu ndax combat baa ngi bëgg a tàmbali équipe yi formé wu na. jëmmi Iblis nag mooy capitaine xisbu seytaan équipe bi tudd xisbu seytaan. Iblis du gaaw a dugg ci terrain ndax lu ko mat a koy tax a dugg mooy président équipe bi waaye day sélectionné ñoo xam ne ñoom lay suyeloo ndax équipe boo dem am na président équipe bi mooy jënd ay suyeel mooy jaay ak yu mel noonu ñi siifur mbirum football xam na loolu. président équipe boobu xisbu seytaan nag moo tudd Iblis. président équipe bu Hizbullahi moo tudd Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it day sélectionné. bu ko defee nag jëmmi baatub seytaane lu ko wuutaleeg Iblis. Iblis mooy patron bi mooy président équipe bi. seytaane nag mooy élément yi muy utiliser moo tax baatub seytaane ci alxuraan moom la yàlla def jamhu mooy pluriel mooy lu bari. wa qul rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin gis nga seytaan shayaatiin. wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim gis nga xam ne seytaan boobu la ñuy indi ci shayaatiin ay seytaane. kon seytaane ak mboolem jumtukaay yi ñoo tudd ay seytaane waaye président bi moo tudd Iblis. moo tax alxuraan sujjóot na seytaane defu ko Iblis a ko def koo koy président bi. képp koo xam ne nag kenn nga ci ay élément am seytaane ngay doon moo tax nit koo gis am na seytaane suñu lënkalool. seytaane sa lënkalool nag mooy ndaw la ko Iblis booleel ngir mu fàggal ko Iblis fi ne lu ko mat moo koy tax a jóg ndax gis na ci ñoo xam ne daanaka mutul muy jug moom ndax moom dooleem daa bari booy la yabal rek ay bànneex ak ay àdduna ñoom ay jigéen ak ay alal ak yooyu ñu bombardé la waaye moom la koy tax a jóg dëkk da koy mat moo tax ñooñu ñu tudd ay sayaatiin. moo tax nga dégg alxuraan ni koo gis rek am na seytaane boppam goo xam ne nag ndawul Iblis la ci moom pour mu yàqal ko. wa man yaxsu han sikri rahmaani
nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin ku ci bàyyi turu yàlla nee na saytaane si lëkkaloo yow dana la ëpp doole faagaagal la. kon saytaane yi ñooy équipe bu iblis bi waaye jëmmi iblis mooy patron équipe bi kon foofu leer na équipe boobu leer na combat bi laa lay wax ni mu demee ngir nga xam victoire bi safara ko indi. léegi nag kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy Hizbullah mboolem yonent yi ci lañu bokk waaye mboolem ñoñ yonent ya ci lañu bokk. bu ko defee nag kenn ku ci nekk nag lan mooy bitam lan mooy hëdëfam iblis lii bitam mooy fas yéene di buub ci mbooloom yonent bi di dugal ci équipe am bi bu ëllëgee ñu gunge ko sawara. waaye nag yonent bi lan mooy bitam lan mooy hëdëfam mooy di protéger aw ñoñam tey jéem a ñod di ci ñoñ ñi iblis jot a am di dugal ci biir ñoñam bu ëllëgee mu boole ñëpp ànd ak ñoom dem àjjana. moo tax Sëñ Tuubaa tënk na wax jooju ci jenn la xam daane ni ngeen xam ni aljannatu nuurun wan naaru sulumun wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taahirun muttahirun li hisbillahi almuflihina ila aljanna daane wal mustahaasu lahu kooku nag Sëñ Tuubaa nee na danasun mudannisun mutadannisun li hisbi shaytaani alxaasiriina ila naari. Sëñ Tuubaa daane ni ngeen xam ni jëmmi àjjana ak leer la ak xéewal ya fa ne jëmmi sawar ak lëndëm la ak yëf yëfaan ya fa ne daan ne jëmmi rasulullahi nag moo nekk ci bopp àjjana jiite équipe bi ne wax Hizbullahi doon aji laab juy aji laabal mooy doon entraîneur bu ko mat coach bu ko mat ci lan fas yéeni équipe am bii ganee ñu àndandoo dem àjjana ca xéewal ya ca leer ya di fandax ndiku waaye daan ne jëmmi nag sawara lëndëm la ni ngeen xam ne iblis nag mooy capitaine équipe bi ñuy tuddee Hizbu Seytaan mooy président bi lan mooy yitteem àndandoo moom ak équipe am bombardé waa Hizbullahi ba ànd ak ñoom daal di dem fan sawara. moo tax Sëñ Tuubaa ni moom kat mudannisun mutadannisun ku taq la waaye kuy taqal la mooy taqam googu la bëgg a taqal ñëpp ànd ñoom dem sawara. gis nga combat bi kon biñ tëkkuntee rek ba combat boobu daal di taxaw yàlla yóbbu aadama ak sayyidatuna Hawa àjjana iblis dem fekk leen fa di leen cokkaas ba yàlla génne leen fa. wa qul nahbitu minha jami'an fa imma yaatiyannakum minni hudan bu ngeen demee nag fa man tabi'a hudaya falaa khawfun alayhim wa laa hum yahzanun ate wàcc leen génn leen àjjana. foofa it bu leen defee ni pexem iblis moo génne maam aadama àjjana déedéet sabab rek la ci waaye naka njëkk yàlla daa naroon combat bi am ci àddina. combat bi nag comme ci kaw suuf la war a amee terrain bi nga xam ne fi la ñuy footballé tournoi bu mag boobu comme terrain ba mu nga tudd àddina faaw mu dem ca stade boobu di àddina footballé ji ko fa. kon faaw am prétexte mooy circonstance bu tax maam aadama jóge àjjana pour ñëw fi looloo tax Seydina Muusa mas naa dajeeg maam aadama ci asamaan sàngam daa ne ko waaw kii kana mu ne ko man la sa maam aadama mu ne ko soxla woon naa la ndax dégg naa ñu ni yow yaa def li tax suñu borom génne ñu àjjana ba ñu andi ñu àddina ñu daj coono yi ñu daj. maam aadama ne ko waaw doom de yow comme da ngay laaj da nga xam daan ne ko xanaa xamoo ni yàlla daf maa génne àjjana ba noppi doog ma faa dugal njëkk mu may dugal àjjana génne na ma fa. Seydina Muusa ni maam aadama loolu day leeru ma damaa bëgg nga leeral ma ko mu ne ko ni ma la koy leerale mooy keroog ba ma yàlla sàkkee njëkk moo yóbbu àjjana aay bu njëkk a waxanteeg man muy kàddu gi ma njëkk a wax mooy inni jaahilun fil ardi xalifatan dama laa nam ma yóbbu ci kaw suuf sa def la fa sama kuutaay doog maa wax yaa aadama uskuna anta wa zawjukal janna doog maa wax yow aadama yow ak sa soxna dama leen dëkki àjjana kon damaa njëkk a dël ci kaw suuf doog maa yebal àjjana kon naka njëkk yàlla dogaloon na ma ñëw ci kaw suuf kon ba ma yeb dëlee ci kaw suuf rek booba la ma génne àjjana njëkk moom fay dugal gis nga kon dogal daa bokkut ak sabab kon iblis moo sabab la ko génne àjjana ñëw ci àddina waaye dogal ba jiitu na ko ca lan moo tax équipe bam boobu di Hizbu Seytaan te moom iblis di président bi war a dajeeg équipe bi ne wax Hizbullahi muy kuréelu yàlla gi te Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di doon ki nga xam ne mu président bi combat bu yàgg bu métti boobu nga xam ne temps bi leen yàlla may mooy bis bi mu lalee dënd bi rek ba keroog muy wal buftu bi temps bi noonu la toll kon temps bi gudd na ëpp na 90 minutes ëpp na 120 minutes loolu kenn xamul ñaata milliards yi at la kon boobu xeex du yomb te it ñoom ñaar nee naa la dañoo xaw a nuroo doole li tax ñu xaw a nuroo doole mooy ñoo bokk fu ñu jëlee kàttan yonent bi ëpp kàttan iblis waaye kaada la Sëriñ Tuubaa wax kaada boo demee ci mën a wiru si dóor sëriñ bi daf lay wax ni la am na benn mu xaarana bu sin bii def nee na lu yonent bi man ci defar man ko ci baaxal rek kàttan bu ñu toll iblis yor na ko ci mën a yàq ak mën a bonal lan moo tax yonent bi yàlla manifesté wu ci moom turam yi di am naafiu ak arrahman
waaye Iblis it yàlla manifesté wu ci moom ci turam bi ne wax al mudirru bu ngeen jàngee futuhatul makkiya bu ibnu harabil adami yaatal na ko yaatal gu leer ndax Iblis doole yàlla la yor ci kaw suuf moo tax mu man lim man ndax yàllaa ko fayee ci turam woowu la mu ko defaloon moo tax boobu combat du yomb ndax day mel ne ñaari équipe yu xaw a tolloo doole waaye suñu borom teel naa déclaré ne lu match bi métti métti man yàlla mii may gagné maag sama yonent yi te sama yonent yooyu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ca bopp ba kataballahu la axlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun aziz waaye combat bi métti na ndax biñ ñëwee ci kaw suuf yonent bi comme mooy président équipe bi ki mu njëkk a sélection bi mu njëkk a def mu dajeeg sélection bi Iblis njëkk a def muy Hizbullah ak Hizbu Saytaan ki yonent bi takkal capitaine bi mooy maam Adama alayhi salaatu wa salaam ndax boobu moo doon xalifatullahi fil ardi représenté yonent bi ci kaw suuf moo jiite équipe bi nga xam ne ku gëmati yàlla rek ci ginnaaw Adama ngay ne waaye match boobu ba ni Adama di fi jógee su fekkoon match la maa ngi lay yëgal ni ba bi match bi di noppalu ndax match bi feewagul ba bi muy noppalu dañoo mane Hizbullah 1-0 booba victoire amagul waaye match bi jeexagul lu tax ma ne dañoo mane Hizbullah mooy maam Adama day xam ngeen ni moo jur Xaabil ak Haabil nag ci kaw suuf ñoo fi njëkk a mooy yàlla kon xam nga ni Iblis foofu am na victoire ndax moom lu mu bëgg mooy loonu yàlla rek yàlla mer yóbbu na sawara te mooy gaanu jógee ci jigéen ndeysaan kon jigéen kenn la ci jumtukaay seytaan yi seytaan dafa bari jumtukaay la usayyinanna lahum fil ardi wala uxwiyannahum ajmahin innama stasalahum sheytaan bi bahdi ma kasabu alxuraan nee na bàyyiwul sax yonente yi wax na yonente bi ne ko maa arsalnaaka wa maa arsalnaa min qablika wala nabiin ila isa tamanna alqa sheytaan fi umniyatihi fa yansaxu llahu maa yulqi sheytaan summa yuhkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim liyaj'ala maa yulqi sheytaanu fitnatan lillazina fi qulubihim maradun wal qaasiyati qulubuhum wa inna saalimina la fi shiqaaqin bahiid Iblis daa bari doole bi yàlla takkalee bi yonente bi ni président équipe bi takkalee capitaine bi maam Adama Xaabil ak Haabil ñu jote ci jigéen ndeysaan Xaabil rey Haabil waaye diglu ni alxuraan waxee ci ngay xam ne dañoo mane kon Hizbullah ndax yàlla dani watlu alayhim naba am na ya aadama bil haqqi istarraba qurbaanan fa tuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-aaxiri qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabbalu llahu min al-muttaqin la in basatta ilaya yaddaka li taqtulani ma anna bi basitin yadiya ilayka li aqtulaka inni aqafu llaha rabbal alamin inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fa takuna min ashabi nniiri wa zalika jazaau salimin fa tawahat lahu nafsuhu qabla aqihi fa qatalahu fa asbaha min alxasirin fa bahasa lahu quraban yabhasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawat aqi qaala ya waylate ahjasu an akuna mithla hadha alqurabi fa uwaariya sawata aqi fa asbaha min annadimin bi salika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin dégg nga alxuraan nga xam ne suñu borom nee na nga xam ne suñu borom dafa wax foofu dem ba sàgg sax bi mu tëj aaya bi mu ne fa ka annama qatala naasa jamihan wa man nahyiha fa ka annama ahya naasa jamihan wa laqad jaa'athum rusuluna bil bayyinati summa inna kasiran minhum ba'da dhalika la musrifun suñu borom di nettali mbirum Qaabil ak Haabil waaye gudd na waaye lu mu ko tëjee dañu ko rey benn bakkan ci lu dul mu rey bakkan suñu borom ne dangaa mel ni ko reyaloo ñëpp bàkkaaru ko rey ñëpp nga yor niki ku dundal benn bakkan ci yàlla dangaa mel ni ku dundal ñëpp comme nag doomam Xaabil daa rey nag doomu baayam Haabil kon dafa mel ni ko rey kaw suuf sépp comme Iblis nag fexe na ba gañee doomi maam Aadama ba mel ni ku rey waa kaw suuf sépp boobu match 1-0 la kon day mel ni bu fekkoon ni yonent bi day am defet danga naan daa jël defet waaye match bi jeexagul Iblis dugal na 1-0 kon foofu l'islam amagul victoire foofu rasulullah jotugul victoire am ñu daal di mi-temps ndax mi-temps yi day bari comme basket rek la biñ mi-temps waatee yonent bi saa sa waat stratégie lii ma lay wax lépp nag alxuraan la sunna la waxi sëriñ bi la waaye dama la ko indil ci ay misaal waaye waxuma ay waxi po yaa ngi dégg mu mel nag yonent bi dafa saa sa waat stratégie bi mu saa sa waat stratégie daal di sélectionné waat jëlaat capitaine bi joxaat ko baneen capitaine bu ko mat mu yonent yàlla Nuux ginnaaw bi si sa liggéey mu jox ko yonent yàlla Nuux ndax lu ma tudd ñëpp ndax xam ngeen ni yonent bu ñëw rek benn capitaine la ci équipe bu Hizbullah mboolem ñi ànd ak moom nag ñooy ay éléments yi koy gunge ci équipe bi ngir ñu mën a jongante bi Iblis it sans ay stratégie waaye man stratégie yonent bi moo ma ñor dañu dégg mu takkal capitaine bi ku ñuy wax Seydina Nuux alayhi salaatu wa salaam Nuux yi nit équipe am daal di jolli ar bi sufleeti ñu tàmbaliwaat moom combat bi kon mel na ni Hizbu Saytaan mane na Hizbullah yi 1-0
ndax ni yàlla nettalee mbirum maam Adama buñ ca yemoon day mel ni mbirum yonent bi day échec waaye nag mbirum yonent bi du échec nu continuer waat marché bi biñ continuer waatee marché bi yonent yàlla Nuux moom itam jàmbaar la lool ndax jot naa dugal sax ñaari bit yu am solo ndax kaw suuf si ñim fi fekk jot na cee texeel lu tolloo juróom-ñett fukki nit am na sax ñu ne gën na koo néew ndax ñenn ñi dañ ni 60 personnes rek la waaye ñenn ñi ne 70 am ñu ne 80 personnes 60 góor 20 yu jigéen waaye taarix moom bu ñëwee da ngay jël la gën a bari ngir nga dëggal ñépp kon 80 mooy maximum xam nga ne nag lu toll ni li nga texeel ci ay nit yow yonent loola nga am ci victoire ci match bi waaye lu toll ni li nga ñàkk ci aw nit loola nga am défaite ci match bi kon bu Iblis ëppee lu mu récupéré chaque jour kon day mel ni victoire bi ci moom la gën a féete ci yow moo tax maam Nuuhin dugal na 2 bii waaye moom it Iblis da ko remonté fekk ko fa yeneen 4 bii match boobu 4-2 la ba tey Iblis a jiitu kon boo xoolee 5-2 lay taxawee 1-0 yee 2 bii Nuuhin waaye ak yeneen 4 yi dugal kon day mel dafa taxaw ci 6-2 loolu dama la koy leeral mooy lan alxuraan moo ne dafa woote ak stratégie bu mu teg rek Hizbu Seytaan mooy président équipe bi di Iblis teg stratégie yu ko gën a gaaw nga xam ne rabbi inni daxawta xawmi laylan wa naharan falam yasidduhum duhaaiya illa firaran wa inni kullama daxawtuhum li taxfira lahum jaxalu asaabixahum fi asaanihim wastaxsaw siyabahum wa asaru wastakbaru istikbaaran suma inni daxawtuhum jihaaran suma inni ahlantu lahum wa asratu lahum israaran nga xam ne Seydina Nuuh dafa mujj découragé nee na buy wax ak ñoom dañoo mel ne ko fàtt seeni nopp fàtt seeni bët fàtt seeni dégg faali wuñ ko lu mu wax ci woote ci yàlla rek ñu ko yow dimbali mu daj ci lu ne nga xam ne dafa mujj mel ni ku découragé ci match bi mooy ñu mane la bii yoo xam ne da ngay dem ba yàgg na ni mbir mi daal vraiment mënatuma ko war a monté ba ma xam ne ñàkk naa xam naa na match yoo xam ne dana la mane ba heure yi toll foo xam ne da ngay xam ne wóor na la ni dootu ko jëleeti nga xam ne découragé day ñëw nga xam daanaka xaw naa yegg foofu mu yunti yàlla noonu moo tax mu dellu ci yàlla mi nga xam ne mooy arbitre bu mag bi te mu organise tournoi bu réy bi ne ko rabbi laa tasar xelal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka intasarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaaran rabbi xfir lii wa li waalidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminaat wala tasidi zaalimiina illa tabaaran moom daal boo ko ñemee woon wax danga naan daa xaw a mer ne yàlla bay ba nga bañ fa bàyyeeti kenn tasal match bi xam nga match dana toll foo xam ne da ngay bëgg rek ñu yàq match bi gaa yi xeex daa mel lu mel noonu la wax yàlla na match bi yàqu rayal ñépp bu fa bàyyi kenn suñu borom ne ko comme nag amatoo ci courage wasnahil fulka bi ahyuninaa wa wahyinaa fa izaa jaa amrunaa wa faarat tanuur fasluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka illaa man sabaqa alayhi al-qawlu minhum wa laa tuqaatilnii fii llaziina zalamu innahum mughraqoon kon léegi defaral gaal boo xam ni sa suyéer yi mooy ñi nga jot a àndal danañ ci xaj boo ko defee ma tas match bi bu xeer yi jollee ak yu mel noonu sa gaa yi bañ a gaañu mu defar gaal def ci gaay bi yàlla wàcce tuufaan mi muy ndoxum kaw ak ndoxum suuf ñoo daje suñu borom nee na dama ne suuf loo gëkkoon ci ndox rek yàbbi ko waqiila yaa ardu llahi maa'aki ma ne asamaan loo buuxoon ci ndox it yàbbi ko wa yaa samaa'u ahlihi wa qiila al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat alal juudi wa qiila bu'dan li qawmi saalimiin kon ba tey Hizbu Seytaan moo jiitu match baa ngi ci lan 6-2 ndax ba fi mu toll victoire amagul yonent bi sans stratégie waaye yàlla yàkkamti moo tax yàlla ko patient la daal di defaraat équipe bi te yéen ñi topp équipe bi àddina yi xam ngeen ni at mu ne mu suppiwaat suye bu bees ñëw am ku ndàq am ku jëlaat bu demee ay at génération dem génération ñëwaat même misaal moom laa lay wax ne la moom la yàlla tërale match bu mag bii di gën a Hizbu Seytaan ak Hizbullah te victoire bi mu ci soxla woon safara ko andil Cheikh Ahmadou Bamba ko teg ci loxoom loolu laa bëgg a leeral yaa ngi dégg yonent bi saa waat na stratégie yonent bi moo leen di coacher ndax mooy capitaine équipe bi Hizbullah daal di takkalaat capitaine bi yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wa salaam defaraat technique yi nangam Hizbu Seytaan jolleeti Iblis nag ma ngay manifesté wu ma ngay ciblé ma ngay yuuxu ndax la ughwiyannahum ajma'iina jam waxoon ak rabbi fa anzirnii ilaa yawmi yub'asuuna ilaa yawmil waqtil ma'luum ak fa bi'izzatika jam waxoon gis naa ci sa tedd nga ji ne ñoom ñépp laay bewloo ak laa ko ma daan na jam waxoon chaque jour rek palaasam ni ngi dolli ko ndax chaque jour mooy jiitu ci match bi Moussa bi mu ñëwee itam Moussa ponkal la Moussa moo njëkk a mane waaye bi mu manee nga xam ni bitam boobu day dolli ko ci bitu Hizbullah nga xam ne Hizbullah kon day nekk ci 3 nga xam ni Hizbu Seytaan day nekk ci 6 match bi day doon 6-3
waaye li mas bi xat-xat xisbu seytaan daa mujj dugalaatu bii nga xam ne day ñëw ci septu trois ndax bi mu jotee am ñum lekk peere ba war leen dugal ci xisbullah diglu leen nag waxi Sëñ Tuubaa ja yonent bi lu mu lekk peere rek aljannatu naarun aljanna la leen jëmee iblis lu mu lekk peere rek an nuuru sulmun sawara la leen jëmee kon da ngeen ne topp logique bi da ngi dégg kon victoire bi mi ngi ci yonent bi di ëppale waaye victoire iblis mi ngi ci di ëppale kenn ku ci nekk saw ñoom fa nga leen jëmee mooy sa résultat mooy sa but mooy sa hëdëf ci arab mooy sa objectif mooy sa natija yaa ngi dégg léegi nag bi nga xamee ni Seydina Moussa takk na capitaine bi alayhi salaatu wa salaam moom jot naa dugal bii waaye nee naa la iblis dafa dugalaat beneen bii max bi dem ci 7-3 ndax dafa dajale ñi mu jot a dugal Firawna ànd ak mboolam taxtambal leen alxuraan nee na falammaa tara al-jam'aani qaala ashaabu Moussa innaa lamudrakuun qaala kallaa inna ma'iya rabbii sayahdiin fa awhaynaa ilaa Moussa an idrib bi hasaakal bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin kattawdil hatiim wa ashraqnaa sammal aaxiriin wa anjaynaa Moussa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aaxiriin loolu bii la mooy Moussa ànd ak i gaayam dem ba jub ndox mi gaay yi topp ci ginnaaw mooy Firawna ak waa këram ñoom ñooy xisbu seytaan bi jot jamono jooju seytaane capitaine bi ki mu ko takkal ci équipe bi moo tudd Firawna ak i ñoñam moo tax yàlla ne wa laqad arsalnaa Moussa bi ayaatinaa ilaa Firawna wa mala'ihi jamono jooju Rasulullah ki mu takkal capitaine bi ci équipe Hizbullah yi moo tudd Moussa libéraux bi ko gën a jege nag moo tudd Haaruna bu ko defee nag kenn ku ci nekk ak la nga fa nga taxawee yaa ngi dégg waaye nag bi Moussa li ko dugalub bii mooy bi mu demee ba ca Bahrul Xalsuum daal di ñaan yàlla pexe yàlla ne ko jëlal sa yat bi nga dóor ko ci géej gi mu dóor ko ñaari yoon ndox mi delloo ko mu ne ko jullil ci yonente bi gis nga mooy tuddal président mu tudd président bi ne salli ala muhammadin la ko yonente bi wax bi mu jullee ci yonente bi rek la ko yàlla wax bi mu jullee ci yonente bi rek géej gi xar fukki yoon ak ñaar mboolem ñim àndaloon nga xam ñoo bokk ci Hizbullah yi daal di aw ci fukki yoon yeeg ñaar ndax fukki giir ak ñaar lañ fan falaxa fa kaana kullu firqin bi ñu jàllee nag yàlla takkalewaat ndox mi bi Firawna sóoboo ak i gaayam yàlla daal di boole ndox mi ñoom ñëpp daal di faatu loolu mooy summa aghraqnaa al-aaxiriin wa anjaynaa Moussa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aaxiriin xam nga loolu mooy bit bi kon dugal na bit nga xam bit boobu dugg na ci Hizbullah waaye fi ko seytaane jaaraat ba remontewaat beneen bii boo xam ni moo tàmbali gën lu guuse waatal max bi mooy bi ko yàlla joxee rendez-vous ginnaaw Bahrul Xalsuum mu jox ko rendez-vous mu war a gisanteeg yàlla bi mu demee ci rendez-vous ba def fa ñeent fukki fan ca ginnaawam nag la Iblis songu Saamiri yu di ko jax-jaxal ndax Iblis daa yor ay jax-jaxal Alxuraan wax na ko yuwaswisu fii suduuri naasi min sarril waswaasil xannaasi allazii yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naas fa waswasa lahumaa shaytaanu loolu Alxuraan da ko leeral di ko tëwëri di ko jax-jaxal ndax moom day bëgg a dugal ci équipe am yóbbu sawara Alxuraan wax na ko innamaa yad'uu hizbahu Iblis kat ñi muy woo ci kuréelam bi fu mu leen jëme li yakuunu min ashaabi sahiir daa bëgg nu dem sawara rek dégg nga ko kon Iblis kuréelam bi moom fa mu leen jëme moom xam na ko moom Iblis chaque jour alxuraan loolu da koy saxal ma bëgg leen wax lii mu leen wax damaa tëral misaal waaye alxuraan la chaque jour ma bëgg ngeen bàyyi ci xel yaa ngi dégg muy jax-jaxal Saamiri yu muñ bàyyee ñooñ ya ndax Moussa daa dénk Saamiri yu li xisbu seytaan jot a am li Hizbullah jot a am dem di randiwoo ak yàlla alxuraan koy nettali ci diggante ba nag Iblis wuutu ko fa dugg Saamiri yu di ko dugg ba defar loo ko aw nag mu defar aw nag mu daal koy tibbloo ko suuf sa Jibril daan teg tànkam ndax Jibril ruu la lu mu laal lay dund moom gisoon na ko moom Saamiri yu mu daal di jël ca suuf soosee daal koy sexal nag wa tàmbali di bon ak a nay mu ne leen na gis ngeen Moussa yàllaam ji moo ko woolu woon dafa juyoon moom yàlla jaa ngi nii la Moussa jotu na am yépp ca ginnaawam dañoo jaamu nag wa daal di yàqalewaat gis nga bit bu garaaw boobu la Iblis dugal ci dernière minute moo yàq mat si Seydina Moussa alxuraan na ko nettali wa maa ahjalaka an qawmika yaa Moussa qaala humoo ulaa'i alaa asarii wa hajjaltu ilayka rabbii litardaa qaala fa innaa qad fatannaa qawmaka min ba'dika wa adallahum Saamiri faraja'a Moussa ilaa qawmihi qad baana asifan qaala bi'sa maa xalaftumuunii min ba'diya ahajjaltum amra rabbikum wa alqal alwaaha wa aqsama bi ra'si axiihi yajruhu ilayhi qaala ibna umma innal qawma stad'afuunii wa kaaduu yaqtuluunanii maa ngi dem Lahra maa ko ci tey falaa tushrik bi al-a'daa wa laa taj'alnii ma'al qawmi zaalimiin kan fuuri ni ngeen xam ne kon jóge naa taaxa daal di demaale Lahra mooy li ne suñu borom di ko nettali kon fa axlaftum mawhidi qaaluu maa axlafnaa mawhidaka bi malkinaa walaakinnaa hummilnaa awzaaran min ziinatil qawmi kon Saamiri yu moom noonu la mujjee nga xam ne kon match bi kon mi ngi toll ci ba tey 7-3 kon ba tey combat bu mag bi muy diggante xisbu seytaan ak Hizbullah combat baa ngi dox rek waaye li muy dox ba tey rek xisbu seytaan moo jiitu te victoire bi mi ngi war a féetewoo ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon victoire amagul noonu nag lay demee ci yonente yi ndax mënoon naa andi yonente bu nekk li nga ci suyee
ak li nga ci perte ak li iblis dugal sa diggante waaye day bari waaye noonu lay demee ci yonent yi ba ci maam Ibrahima ba ci yonent yàlla Isa alayhimu salaatu wasalaam ñëpp di jàmbaar ñëpp di ay ponkal ñoom ñëpp nag kenn amul ci defet ndax benn match la match rasulullahi la ay sélection la yu muy sélectionné ay équipe di takkale ay capitaine yonent bu ne capitaine nga ci équipe yi muy sélectionné waaye bi ñu demee ba Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam duggal boppam nag ci terrain bi takkal boppam capitaine bi jamono jooja nag iblis dani dama daan yable ay shayatin ay bakkan ay adduna ak ay bànneex ak yu mel noonu waaye nag comme président équipe bu Hizbullah dugg na président équipe bu seytaan day dugg moo tax Seydina Muhammad ak iblis dañoo jàmmaarloo nag iblis daal dugg ci match bi moo tax match bu jullit ñi ak match bu iblis moo gën a metti ci match yi fi tàmbalee jolli alxuraan nekk leen na ko nu ko ne wa is yamkuru bika llaziina kafaroo li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallaahu xayrul maakiriin yow rasulullahi fa izaa qara'ta alqur'aana fasta'id billahi mina shaytaani rajiim innahu laysa lahu sultaanun ala llaziina aamanuu wa alaa rabbihim yatawakkaluun yow yonent bi waxul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun hattaa izaa jaa'a ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun yow yonente bi waxal ma gaa yi ne leen inna saytaana lakum haduwwun fattaqisuhu hadwa innama yad'u hizbahu li yakunu min ashabi sahir yow yonente bi waxal ma gaa yi ne leen inna saytaana yansaxu baynahum inna saytaana kaana lil insaani haduwwan mubina nga xam ne nu ne yàlla supporté na ko nu ne yàlla jàppe na ko ci marché bi ba yonente bi nag alayhi salaatu wasalaam daal di dugalal Hizbullahi 3 bii match baa ngi woon ci lan 7-3 yonent bi nag marqué na yeneen 3 bii kon muy 7-6 waaye ba tey nag iblis benn bitam bi moo gàllankoor mbir mi ndax yonent bi dugal na ci biir Hizbullah foqartee leen ci biir Hizbu Saytaan 124 000 personnes moo loolu yonent bi rek ko def texeel na téeméeri junni saxaaba ak ñaar fukki junni ak ñeent bi muy làq moom la fi bàyyi ci ñu gëm te mboolem ku dugg ci gëm rek dugg nga ci groupe bi nga xam ne ñooy bokk ci Hizbullah di taxee ëllëg inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati yahdihim rabbuhum bi imaanihim tajri min tahtihumul anhaaru fi jannaati nahim dahwiihum fiihaa subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaamun wa aaxiru dahwiihum an alhamdulillahi rabbil aalamiin ko gis nga victoire bi foofu la nekk yónnente boobu nag comme xam na ne mooy président équipe bi te xam na ne moo war a jot ndam li te ba tey jiitoo nañu benn point te temps bi nga xam ni moom nañ ko mayoon mu war a jiite match bi waaye fii ba jamonoy jeex nag leeru Rasulullah moo fi nekk ba tey temps bi yonent yi ñëwaat ci maanaam wàllu wi yi ñëwaat ci ginnaawam ndax ak yonent day jeex waaye wàllu wi yi ñëwaat ci ginnaawam it dañ leen di investir ci équipe bu Hizbullah ba tey Rasulullah mooy seen président moo leen di sélectionné moo leen di jox ay mbóotam moo leen di jox ay secret ndax dañ koy donn bi ko yàlla ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyyin wa kaana allah bi kulli shay'in alima yaa tëdd nag ak nubuwa maanaam yaay dernier capitaine ci capitaine yi tudd yonent sa temps nag jeex na ci wàllu temps wu nubuwatu waaye dese nga benn temps mu ci temps bu wilaayatu ak mu jaddit muy tajdid muy xutbu samaani aqtaab yi nga xam ne ñooy doon waat sa mbir ñoom la duñ tudd ay yonent waaye ay borom jamono la ni doon ñooñu itam ci sa équipe bi lañ bokk nga xam ne Hizbu Saytaan day continuer waaye Hizbullah day continuer waaye dootul continuer ci ay anbiya waaye mu ngi continuer ci ay aqtaab ay borom jamono yonent bi nag foofu la wute solution ci yàlla yonent bi dafa dem ba ci yàlla bi organiser mbir mi ndax yonent bi gën a xam ñëpp tawhid yàlla dañuy woon iblis combat bi ñi nga xam ne du leen mënal dara mooy ñi ma teg loxo sama kàttan rekk ci musale ndax kenn amul kàttan du la musal ki seytaane yàlla rekk ci musalaate inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun la ko waxoon wa kafee bi rabbika wakiilan ak illaa ibaadaka minhumul muxlasiin ñi ma teg loxo man yàlla doo leen mënal dara ndax sama kàttan a ëpp doole sa kàttan ndax ci sama kàttan nga jëlee sa kàttan yonent bi nag daal di renvoyé wu dellu ca yàlla ma jox kàttan iblis ne ko wutal lu pexe nag ci marché bi yàgg na te mitti na te yow loo wax gëm nañ ko te yaa wax ni ñooy gane waaye gane jot na foofee nag la ko yàlla ni na sam xel daal ci xam ni yaay am victoire yow ak ñi ànd ak yow ndax denc naa fii ci man yàlla koo xam ni dëgg-dëgg sa mbir dëgg-dëgg sa leer dëgg-dëgg sa secret boole kook sama mbir man yàlla moo dajaloo ci moom
kooku lay jëppeel ci biir terrain bi mu daal di football bi yëkkati ndam ni teg ko ci sa loxo ngeen ànd di sibile yow yonente yi ngi leen yaakaar ñépp ba keroog bis penc ba ngeen àndandoo di sa loxo la jëm àjjana. kookaa tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dëkkaale yàlla bi. Sëñ Tuubaa te yàlla la ma sane lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral ba diixi xajaba lil kaw nii foofee la ko Rasulullahi fekk sàkku ci yàlla ak dikkam ci terrain bi lijjanti marché bi. raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimoo wa abdallahi yonent bi moo ni Sëñ Tuubaa moo ni dafa sàkku moom yonent bi fa yàlla sama dikk doon abdullahi ak xadimam maanaam dikk nag suubu ci biir terrain bi faagaagal iblis ak xisbu seytaan xisbullahi jël ndam li ak kub bi feet des aku cant ba àjjana nuy fa ndox ne ko yaa ngi dégg foofu la ko diggee yàlla ni ko itam li des ci temps bi dinaa la wax heure bi muy ñëw ndax moom dernière minute lay ñëw yonent bi gis na aaxiru samaan gis yàqute yi gis bon yi gis doole iblis nim nar a yokkoo gis ne xit bu saytaan kattan jëm yor te iblis jiite ko bu pexee amul boo may tuur mbir yi yàqu foofa la tuure woon xéewal yi yàlla yebal jibril laaj ko lu tax muy tuuri xéewal mu ne ko ñëw kat ragalu ma ko ndax fi ma jëm a dàq fi ma jóge waaye damaa gis li des ci max bi gis li des ci temps bi gis xit bu saytaan ñu diminee gisit seen kattan li leen desee suyéri sonnun xooxunu dañoo gën a sawar seen doole bari physique bi bari na te am nañ courage moo ma tax a tiit yàlla ne ko kon bégal te xam ne ni des ci temps bi ci ngay gañee ndax bu temps bi defaatee 1300 muy junni ak ñetti téeméer ba dugg ci 1400 bi muy ñeenteelu téeméer ba xam na boobee buñ ca duggee bu temps bi duggee ci 1400 bi rek ci lay cëppeel nag gracieux bi le meilleur ki amul moroom ki dul kenn du moom mooy li gën ci terrain bi jël victoire bi teg ci solo yow ak saw ñoon ngeen di sibile muy Ahmadul Xadim yonent bi ne ana Ali ibn Abi Talib mu ne ko maa ngi nii mu ne ko bindal ma addis bii ndax yonent bi daawul bind ndax jàngu wa maa kunta tatloo min qablihi min kitaabin wala taqutuhu bi yaminika isan lartaabal mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul hilma wa maa yajhadu bi ayatina illa salimun yonent bi daa xam jàngu Aliou bind mu ne ko li may bind mu ne ko Tuubaa liman balaxa mi atta rabiha bahadal alfi addis la na ngeen xam ne victoire ndam résultat coupe bi gagné danañ ko am kañ bu temps bi defaatee junni at ak ñetti téeméer ginnaaw bu ma laqoo ñeenteelu téeméer ba ci la yàlla wàccee le meilleur ki nga xam ne bu yegsee ku jamonante moom rek mucc ku jamonante moom texe ci lay l'islam di amee victoire ci la l'islam di amee ndam ndax ci laa koy amee ngeen amee ko ci yonent yi amee ko ci dara du fi def lu dul ak kenn Aliou bind boobu addis waaye xam nga lu gën a garaaw nee naa la safar Sëñ Tuubaa moom war a ñëw weer yi bari na heure yi bari na bis yi bari na waaye yàlla nga ko tànnal weeru safar wii na dugg tey di première bi waaw moo tax safar na ñuy bég tey sant victoire la safar ndam la ci mboolem l'islam bi safar ndam la ci yonent bi safar amul xëy ak seen ndamul mbindeef yëpp la ku ko xam ku nekk ci cant ngay nekk ak mbég yaa ngi dégg doo mere kenn doo ci mer safar gi ku la tooñ baal ko fu ñu toll boo amul xaalis mënoo rendi chaque jour ginnaaw sax fu ñu la fekk dee ree ba nga xam ne yaa ngi kontaan safar lu dul kontaan wërta am ndax ndam la victoire la civilé la suñ borom moom mii ne Sëriñ Tuubaa weeru safar nag ci ngay dem moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee 1852 taxul mu duggagul ci terrain bi waaw mi ngi ci échauffement ndeysaan waaw diggante Tuubaa bu njëkk gaag yooyu yëpp fi ne seen bi ci entraînement la nekk waaw jamono ji nekk ndax suyéer yi xam nga dañuy physique de entraînement nekk ci daara ji jàngale daara maa mu andi si yooyu yëpp waaw mi ngi ci échauffement yi rek waaw di defaraan mooy rabiha safar sax nga ci lañ njëkk a waaj booba jamono yooyu takk na daal yi waaye dugg jotagul waaye nag biñ amee nag buñ demee du am 1300 ba dugg ci 1400 bi ba def ci fukki at ak ñett muy tëree saa Sëriñ Tuubaa nee na yàlla sunu borom ma diggoon yónnante bi jëmm jooja di lijjanti max bi yàlla moom feeñul boppam Sëriñ Tuubaa yàlla dugg ci yëf yi Sëriñ Tuubaa ne ko kañ la yàlla feeñu mu ne ci weeru safar wii may waxtaane daal di may déey secret bi nga xam ne ci laay bombardé Iblis joxe ci ndam yónnante bi lan fa déeyante ma ak moom waxante ko fa bi wax ja daanoo ba mu signé ko ma signé yónnante bi seere ci laa takkaayu dem ci tukki bii bi ma dikkee victoire am sin bee ko bind nag subhaana man liya tajalla kañ fii safar mat naa fonk moo tax nii mu koy màggale chaque jour murid yi woote di sant Sëriñ Tuubaa di bernde di joxe café ak ndox di jàng alxuraan ak asaay di waxtaane baaxul sëriñ bi safar gépp di riir loolu luñ ci def doyul ndax safar victoire la subhaana man liya tajalla fii safar yàlla ma feeñu ci weeru safar
ñu ne ko Sëñ Tuubaa wax nga ne weer wi de waaye man at la ndax weer wu ne ci biir at la ne de mu ni sannata jëy sa sin atum jëy sa si la sin su toy junni sin soo ñetti téeméer yaa fukk jiim ñett kooku boo ko boolee 1313 la kon 1000 junni at 300 yu teg ñetti téeméer dugg nañ ca ñeenteelu téeméer ba def nañ ca fukki at ak ñett Sëñ Tuubaa ni bañ ca amee ñetti téeméer ak fukki at ak ñett ginnaaw junni ca weeru safar la ma yàlla feeñu ñu tënk leen tënk ba xipp saa safar ma daal di dem ci tukki bii dem ñëw ko ren leen li tax nga xam ne Sëñ Tuubaa jox ndam victoire moo jox victoire équipe bii di Hizbullah ci kaw équipe bii di Hizbu Shaytaan Sëñ Tuubaa nee na mboolem stratégie yi Iblis jotoon a utiliser li tàmbale ci maam Aadama ba bi may feeñ stratégie yëpp da koo boole waat utiliser waat yëpp boole ko yam jot a utiliser yëpp ci man Sëñ Tuubaa natt yónnente yeeg natt yi gaa yu baax yeeg yooyu yëpp la yàlla boole teg ko ba noppi di ko ful at mu ne lu toll ni natt yi dañ koy fulaat ba mu toll ni loola ñu tegaat ko maanaam ba natt yi doon junni bu safar dellusee dañ cee tegaat junni bu safar dellusee ñu tegaat te moom xam nga ñaari junni la léegi dañ cee tegaat ñaari junni muy ñeent bu safar dellusee ñeenti junni yi ñu tegaat te ñeent muy juróom-ñetti junni Sëñ Tuubaa gën a metti la ay natt fasbir kamaa sabara ulul azmi mina rusul la ko yàlla wax natt yónnent yi lañ ko teg moo tax tawhiid yónnent yëpp la yor moo tax stratégie capitaine yëpp la yor la tàmbalee capitaine maam Aadama ba ci capitaine Rasulullah bu ci nekk say secret say mbóot borom Tuubaa ko doon moom waaye secret yi mboolem ñaan àndaloon muy saxaaba ya yëpp borom Tuubaa ko doon moom ndax lu tax mooy max bi benn élément boobu la desit ci yaakaar te yàlla ko dig Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ballawte nii balaa aman takkaramoo natt yi gaa yi weesu woon wamante akkaroo ak gaa yi mujj yëpp lañ boole teg ma ko man Cheikh Ahmadou Bamba yàlla ne ma mboolem li Iblis jot a am ci gaa yi ñooñu ñëpp dinaa boole liñ jot a def ci lu ñaaw nattoo la ko waaye liñ dese ci def lu baax it dama koy boole ci lu ñaaw nattoo la ko yow rek koy tegoo soo ko mënee mu amul amul sonn naa amul ma dem amul ma dikk ba lépp sotti rek ma jox équipe bi ndam borom Tuubaa dañu war a sant Ahmadou baaxal lépp barke Serigne Touba mu nekk ci tukki bi diiru juróom-ñetti at doog a génn ci géej gi waaye li lay xamal ni Sëñ Tuubaa moo gañeel Hizbullah mooy yónnent bi ak gaayam mooy xaw mu yónnent bi mu jógee Màkk jëm Madinatu Munawwara dem Taayif ca kër ndi yaayam ñu koy sànni xeer boole ko dof ya nañ ko fàttali ko yàlla dafa yebal Jibril ne ko soo bëggee ma boole xeer wa ca kaw ca penku ba ak xeer wa ca kaw ca soowu ba àdduna tukki benn yoon moo bombardé ñépp yónnent bi lu mu wax yàlla allahumma ixfir lahum fa innahum la ya'lamun yónnent bi daa tuuri xéewal ne ko yàlla lii nga mën a raw sama nit ñi ma yaakaar soo leen bombardé kon Iblis gañ a xeex bi dañ maa xamut yërëm leen kon xawmu la yónnent bi jëfandikoo allahumma ixfir li xawmi jéggal leen ñoom sama nit lañu xawmu Sëñ Tuubaa ne bi may dem ci tukki bi signature yi ma signé yàlla pour dem mooy xawmu boobu xawmu mooy Hizbullah xawmu boobu ñoom ñëpp texe mucc gañe match bi ba yàlla wax ma li mu koy jaayee ma jënd ko kenn at na ko ku dul man dem ak moom loolu tax mu ne sababu xaybati ya anna allah araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shaafihan li qawmi mu fekk allahumma ixfir li qawmi gis nga li qawmi la yonent bi waxoon li qawmi la Ahmadul Xadim wax wa an akoona shaafihan li qawmi kon daa bokk ci projet yu tukki bi texeel xawmu bi ñépp mucc te seenu mucc mi ngi tàmbalee ci mucc ci Iblis mucc ci Hizbu Seytaan texe wa an akoona xaadiman fi daw mi man liggéeyale ko Rasulullahi mooy lan équipe bi bu gañee moo gañee kon su ma leen texee ni Rasulullahi laa koy liggéeyale mu am ndam ma teg ko ci loxo mu ànd ak gaa yi ñu sibile jëm àjjana Sëñ Tuubaa bi mu liggéey bi ba yàlla ne ko gërëm naa la sant naa la mission bi ni ma ko waxee woon defe nga ko nii suñ borom ne ko xam nga lu des kun taxaw na loo wax ma def ko Sëñ Tuubaa da koo fàttali ne ko icaaru joohi dellu gi may dellu ilaa xaw mii gis nga xaw mu ñëwaat la war a fekk Hizbullahi sahaadatanaa ay na doon seen victoire bi nañ ñëpp texe nañ mucc su fekkee am na lu des ci seenu texe ma toogaat moom daal la seenu texe leer tey nag ak ëllëg war tak fi naa yow ma dem xil xalqi niiraana Sëñ Tuubaa texeel jàmm ni moo leen muccal moo musal ñun ñëpp ci biir géej gi mag bind na ko leetal di ko massawu ci lim nekk Sëñ Tuubaa ne ko diw mi ngi ci man Muhammadu Mubaarak mu ne ko waaw mu ne ko fii ma nekk dara bàyyi ma fi lu dul islaaha umurikum yéwénal seen biir su ma demee ba yàlla xamal ma ne ma seen mbir yéwén na rek ma dellu si moo tax sant Sëñ Tuubaa rek a war sunu mbiree ko fa baax waaye lu mbiram lijjanti xeet wee ko fa baax waaye lu moom hut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa yaa maalikal mulki yaa man jalla xam qawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa yow yàlla hut protégeel hut sàmmal hut aaral ummatal Mustafa xeetu yonent bépp mooy Hizbullah xan kulli mafsadatin ci lépp lu leen di xañ victoire mooy lépp luy yàq
te mooy lépp luy bàyyi ko ci iblis Sëñ Tuubaa rek musa daan iblis saqa xalaa iblisa kaw nii fa isa tilkal ujji wala ba da kaw nii fa isa nee na bi ma ganee ba yàlla jox ma yoolu tukki bi ba ma téye ko iblis daa découragé jooy wan ma ginnaaw di daw isa katabtu aw qaratu har wala iblisu maha man taxaw wala ñu ne ko lu ko tax a daw mu ni boobu découragé na xam na ne tiyaaba ji ma jot muy liggéey bi añ bi jot na añ boobee su ma ko séddalee Hizbullah yi ñëpp ay texee moom day sooy day découragé moo tax iblis daa jooy découragé ni ki kon gayee ci match ngay jooy match boo amoon courage xam nga da ngay jooy gars yi ñu gañee ci final bi gis ngeen ni ñu koy defee Sëñ Tuubaa nee na loola gars yi def na ko raw la iblis def maha na dama ànd ak di rëccu lu tax mu ne xëddamtu maa mabbu kullama lépp loo xam ne kaanal la hina baani yi iblis tabaxoon na ko rek dama koo mabbu daal di jël victoire teg kaw loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sibile Sëñ Tuubaa daa ne ma sàkkul leen jàmmi tey ak jàmmi diine ndax diine boo amul jàmm doo ko man da ngay am jàmm ci ak wér am jàmm ci ak mucc am jàmm ci xel mu dal am jàmm ci sécurité doo ko mën a sàmm sa diine muy benn Sëñ Tuubaa nee na ma sàkkuwaale fa jàmmi àddina mooy ngeen mucc fii am fi jàmm am fi salaam am fi xéewal am fi dal waaye ma liggéenti wàlle leen seen jàmmi àllaxira mooy texe Sëñ Tuubaa nee na ñett yooyu yëpp waxante naa kooku yàlla ba mu ne ma d'accord ma doog a ñibbisi rumtul muhaafata bi xayri man dana wal xafwa fi diini wa uxra wa dunaa ci daraja yonent bi laa leen sàkkule jàmm ci seen diine ba ngeen mën koo yoral sans problème jàmm ci seen addina jàmm ci seen alaxira kon kay Sëñ Tuubaa defar lépp moo tax Sëñ Tuubaa bi mu jëlee victoire bi teg ko ci loxo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na sibile bi ak mbégte mi ak kontante gi yónnente yaa ko jiitu mooy ñu njëkk a yor capitaine ñoom ñoo ko jiite moo tax mu ne rabbitu fii xidmati xayril mursali ribhan bihi xafirtu bisra rasuli liggéey bi ma liggéey la yónnente bi victoire bi ma ci jëlee teg ko ci loxoom ci la yónnente yëpp ay civilé waaye moo dem ko am tomb ragal yàlla ci ngay civilé fi ne civilé bi daa xum te dagan de moo tax mu ni awsalanillahu lahu mahal yaqin wasittu hindahu surural muttaqin waaye mboolem sang yi mooy ku musa doon wàlliyu baa nga musa doon xutbu ak koo musa doon ab tomb ci yàlla rek bokk ci sang yàlla yi nee na civilé ba yaa nga yor sa drapeau bind ci ahmadul xadim amul morom ñuy civilé jëm àjjana loolu yi bind na ko moo tax mu ne wajjahal lil ahsama fii haadaati wa biya baaha jumlata saadati Sëñ Tuubaa neen civilé bi kuy mindee fekk ci nga lii kuñ jukkuñ sarmadan waccal masiri yasa jaw farfara lil wara misdal mahadini Sëñ Tuubaa goneel ñëpp xarfaka kabla xat basa fadla fa duru wala wana fu jaay weeru safar wii nag loo ko defee woon daal di jël ndam teg ko ci loxol Hizbullah mu teg ko ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko séddale ba keroog wax buftu bi di wal xet bu seetaan daan ba keroog buftu bi wal Sëñ Tuubaa yàlla tegal ko ci ni fii li des ci temps bi rek mooy fii àdduna tukki yaay yilif yow rek kay suyee yaay xew ku dul yow du fi ne moo tax xam lii sama nii bisil baqaay lii tayabal humra wajax di bis sumar xiinan fa xiinan xayru hadin xarxamul jaam ñëpp may naa la ko ndax yaa ci def lu kenn deful may naa la ñëpp Sëñ Tuubaa daal ni fanaa uhum xammaa xaribin sayura insa aman kullan habidi sayara ko def lu mel nii Abdou Diouf nee na ko def jaloore am manoore Sëñ Tuubaa def lu kenn mënul yàlla fayee ko jaam ni moom ñëpp Cheikh Amadou Bamba yaa ngi dégg daal ne ko nag li des ci àdduna yaay suyee moo tax li des ci àdduna Sëñ Tuubaa fii ne mooy xew te bit bu set mu dugal bii barki dem lu dugal faraab boo xam ne ñëpp ko gis faraab de milliers de terrain la toll ca millier ba faraab kër ga fees mooy Masaalikul Jinaan ji ci bit yi Hizbullah yi moom la bokk te chaque jour nga gisaat beneen bit fi mu ne chaque jour yonente bi day dugal ba keroog àjjana duma yi muy dina xibbu saytaan fi na dëkkagul fii ak nii wal buftu bi ilaa yéen waxtu moo xam bit bu set bit la waaye bit bu ci duggati Sëriñ Tuubaa koy dugal te mandarga mi day wan day feeñ bu àdduna xam ko kon nag foofu la ñuy taxawal waxtaan bi di ñaan weeru safar bi dugg na yàlla nañ ko yeggale ci jàmm ak salaam yàlla nañ ko dundal ci jàmm ak salaam yàlla nañ dundal weer wi yépp sant ki Sëriñ Tuubaa yegg ca bis ba santale ko yàlla moom Sëriñ Tuubaa bis ba weesu ñu continuer di ko santale di ko gungee lépp lu ci waaye yéene ci màggal bi yàlla na la ki Sëriñ Tuubaa man loolu ko raw nga def ci lu kawe sa njort bis baa ngi Sëriñ Tuubaa nee na ko ci raw na la te dootoo ko dab murid yépp ma ngi leen ciy soññ ak jullit ñëpp ak àdduna sépp la ñëpp fanoo màggal gi bu kenn bokk ci ñiy màggali rek te bañ a bokk ci ñiy màggal nag berde la ren li tour deret li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem jublu ci sant la Sëñ Tuubaa yàlla da ngay bég ba noppi jubloo bég la kuy mer mën ko màggal moo tax nanu mooy rek dem Tuubaa lekkale gaa yi seen ñam wa ñibbi si waat donte ginaar la ku ne ndax fanoo fas yéene di ko rendi yaa ngi dégg tey participer ci ñiy màggal